dal leen ak jàmm yéen ñi safoo di suivre les talibé Sonko TV ki di Barthélémy Toye Dias daal nay ñàkk conseil municipal de Dakar loolee ka ko xamle di Ngoné Saliou ca kamu ko sukkandikoo di préfet bu Dakar mu nekk nag lu doy waar jamono ji. kon préfet bu Dakar la mu xamal Barthélémy mooy di rek ñàkk nga conseil municipal de Dakar te bu ñu ko waxee rek mooy ñàkk na mairie de Dakar moom Barthélémy Toye Dias. ci fàttali am na ko xam ne rek ci Sénégal yi daal di dugaloon ab recours ñeel Barthélémy waaye itam ñeel rek postom boobee ngir mu daal di démissionné mu nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar la ñeel Barthélémy Toye Dias moom mi jamono ji nag war naa amal point de presse ni ki 16h jàkkaarloog rek taskatu xabaar yi mu nekk nag lu doy waar jamono ji. Barthélémy ndax dafay daal di jóge ci meeru Dakar bi wala nag moom Barthélémy loolee taxul ñu daal di koy convoqué lu ca mën di am rek des nañ ko xaarandi mu nekk nag lu doy waar moom Barthélémy kon daal ci li ñu mën a jàpp daal mooy ñàkk na rek li nga xam ne moo di son conseil municipal de Dakar maanaam rek ñàkk na mairie bu Dakar loolee daal lañ daal di xamle ndax nag loolee moo waral ñu daal di koy convoqué ou pas ay sources yi nga xam ne sax génn na te fasagut moo di rek jigéen moo koy daal di remplacer loolee nag des na ko xaarandi ni ki 16h daal la ñuy xaarandi ki nga xam ne moo di Barthélémy Toye Dias ci conférence de point de presse bi nga xam ne rek war na ko am jàkkaarloog taskatu xabaar yi ba xam rek dafay daal di démissionner poste bu Dakar boobee wala sax des koy bàyyi mu daal di continuer.